ñu ne dafa génne àdduna tey di ko jaale Sénégal yëpp di ko jaale famille yamit di ko jaale famille politique am parce que lu mën di xewit divergence bu mën di am ñun ñëpp ay sénégalais lañu. su ma paree ci loolu di bàyyi xel ñi nga xam ne ni ñoo bokk ci ñun te ñu jàpp leen di leen toroxal tëj leen rëbës wala ci yeneeni prison mooy les prisonniers politiques. dama dem rëbës la semaine dernière di seeti ñoom Mamadou Niang ak Massata ma daje ak Fadel nu mu tuddati Fadilou Keita mu nekk loo xamante ne nii Sénégalais yëpp ñoo war a jóg taxaw pour xeex loolu surtout nit ñu commencé def parti Pastef Fadilou Hannibal Djim Nit Dof ci ñu tëj leen ci loo xamante ne nii am na ñu nekk ci nguur gi wax lu ko ëpp def lu ko ëpp defuñ leen dara waaye loolu mi ngi continuer ba léegi parce que gis ngeen Walfadjri am na benn journaliste bu ñu tëj Pape Ndiaye tey xaw ma ndax ñibbi na këram wala ñibbeegul këram le premier ministre Hadjibou Soumaré bind courrier bataaxal di laaj Macky Sall ci loo xam ne nii sénégalais bépp sénégalais moo ko waroon laaj ñu convoqué ko à la sûreté urbaine donc loolu nekk na loo xamante ni ni jaaduwul. di ñëwaat aussi ci suñu ñaari camarades yooyu nekk Rebeuss Mamadou Niang ak Massata di leen wax ne leen ngeen xam ni bi ñu leen jugé dañu demander appel boole ci demander une demande de liberté provisoire ak une demande de contre-expertise judiciaire. Demande de liberté provisoire bi jël nañ ko teg de côté demande de contre-expertise judiciaire bi la cour d'appel s'est prononcée incompétente nee na moom amul compétence bi nañu dem saisir le tribunal de grande instance. Donc pour wax rek que ni ñoom ci caaxaan lañ leen jugé ci caaxaan lañ leen tëjee parce que ñoom dañ ne ndaw soosu dafa ëmb moo tax ñu tëj leen 6 mois ñu ne leen nag léegi leeral leen ñu ne dafa ëmb fi mu nekk nii ku ci nekk yaa ngi daw sa responsabilité waaye du ñu leen bàyyi dinañu dem ba mu jeex. Donc prisonniers politiques yooyu ñu ngi leen di bàyyi loo xel di leen encourager di leen wax nañu téye fi ñu téye li mbir mi yàggatul incha allah bientôt danañu génn. Balaa mooy ñëw nag wax bi du gudd parce que dañu ne farata tey ji mooy ñu wax rek lu jëm ci rassemblement le 14 waaye waxu ci benn ba ñaari kàddu lu jëm ci suñu mbokki sénégalais yi nga xam ne nii ñoo nekk en Tunisie pendant que ñoom ñu ngi leen di toroxal di leen humilier di leen bundu xataal état du Sénégal mi ngi nekk ci dëkk bi di lambari au motif ne dañuy def conseil des ministres décentralisé ñu ngi def campagne déguisée di yàq alal bu dul jeex di yàq opposition bi surtout Yewwi Askan Wi lu leen neex te suñu mbokk sénégalais yi nekk Tunisie mënuñu génn jàngi mënuñu génn liggéey mënuñu génn defi seen course parce que bu ñu génnee ñu dal ci seen kaw ndax président bi nga xam ne nii wax na wax yu ñaaw yi mu wax ci askanu der bu ñuul. Au lieu état du Sénégal jël responsabilité am la ci gën a ndaw sax mu convoqué ambassadeur u Tunisie bi nekk fii mais defu ci dara lu dul mettre en place benn numéro vert boo xam ne nii dañu naan ku sonn rek wooteel mais ki amul li mu lekk puisque mënul génn def course ki tiit ki àndatul ak sagom ban numéro vert lay woote. li nga war a def mooy nga jël sa responsabilité ni ko Guinée defee Mali def ko Côte d'Ivoire def ko dem jëli leen ñu ñëw puisque ña fa nekk seen volonté yépp mooy ñu ñibbi ci Sénégal waaye nguuru Macky Sall li leen yitteel donte sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk sur le territoire national la faalewul waxuñu nag ak sénégalais yi nekk à l'extérieur du territoire national. Donc loolu yépp tax na nag ñu war a wax suñu askan yépp nañu daje le 14 prochain ñu daje ci rassemblement bi nga xamante ne ni moom la Yewwi Askan Wi di woote parce que
am na ci loo xamante ne ni soo ko bëggee dafay laaj taxawaay. démb en Géorgie seen gouvernement dañu bëggoon voter benn projet de loi ci ñaari fan lañ ko réglé ñoom waa Géorgie ci ñaari fan lañ ko réglé gouvernement bi reculé et pourtant force de l'ordre yi ñu ngi doon dal ci seen kaw di leen sànni ay lacrymogène di leen sànni ndox mu tàng di leen dal di leen def lu ne du tee ñu gën di yokk à chaque manifestation ba gouvernement bi dellu gannaaw. ñoom su fekkee ne waa Géorgie ñoo mën loolu sàggantuma ak ñun ñi nga xam ne fii Sénégal nguur gi fi nekk ma sax projet de loi waaye li ñu am as néew ñu ngi koy bazarder di ko xaajoo ci seen biir jël force de défense et de sécurité surtout gendarmerie ak police di leen utiliser ñuy noot di bundu xatal sénégalais yi jël justice bi di ko utiliser képp ku wax boo xam ne ni méngoowul ak ñoom li ñu bëgg a dégg ñu jël la tëj la di la humilier di la toroxal di la bundu xataal donc loolu moo gën a graaw projet de loi te it ngeen xam ni lii nga xam ne ni moom la Macky Sall nekk di teg benn par benn bi ci mujj mooy ni mu réorganiser la magistrature mu nekk loo xam ne ni du lu fortuit dafay préparer forfait bi nga xam ne ni moom la bëgg def en 2024 loolu nag du Yewwi Askan Wi moo ko ciy jëlee mais sénégalais yi ñoo ko ci war a mën a jëlee am na xeex bu ñu doon def boobu ba léegi waaye jàpp leen ne le 14 mooy le début du commencement le début du processus te bés yi di ñëwit ngeen gën a taxaw parce que am na loo xamante ne ni askanu Sénégal moo ko mën a xeex mu jóge fi donc ñu ngi ñaan bépp organisation bu nekk ci Yewwi Askan Wi di ñaan bépp organisation bu nekk ci société civile les syndicats les artisans ñu ngi ñaan bépp kuréel bu nekk ci Sénégal ñu ñëw taxaw parce que am na loo xamante ni bu ñu ci taxawulee ku yaakaar ni concerné wu la yaa ngi seetaan ñuy lakk dëkk bi te dëkk bi bu lakkee ñun ñëpp ci nar a des donc ñu ngi leen di ñaan le 14 ñëpp taxaw booloo def benn say pour xamal Macky Sall ne ko lii mu bëgg nag duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg ba nga xamante ne ni mu wàññeeku parce que trop c'est trop mais nag mieux vaut tard que jamais donc lu ñu leen di ñaan mooy le seul message xam naa le président Ousmane Sonko dina ci ñëwaat léegi mais message bi nga xamante ne ni moom la ñuy jàllale ci point de presse bi mooy rassemblement le 14 bi di ñaan sénégalais yépp ñu ñëw teewe ko taxaw ngir défendre les libertés la démocratie la bonne gouvernance aar sénégalais yépp ba nga xamante ne ni lii nga xam ne ni moom la bëgg def mu dakk pour de bon wasalaamualeykum wa rahmatullah. Merci. La parole au président Ousmane Sonko, le dernier intervenant. Merci beaucoup président merci mbokk yi asalaamaaleykum kàddu yi du gudd kàddu ku woote la d'abord wax ni ñi ma jiitu waxee le 14 woote nañu rassemblement bu Yewwi Askan Wi lañ ca bëgg nag du méga meeting ndax dañoo tuddoon méga meeting daat ciy def benn Kër Massar mu mel ni dafa xaw a yëngal yuuru gaay yi boobu ba léegi ñuy daw ne ñoom it dañuy def ay méga meeting xam naa liñ ci def ci ay millions wala ay milliards war naa bëri ndax koo xam ne munoo woo nit ba mu ñëw ci coobareem lu dul faw rek nga génne xaalis bu bëri pour xale yi doon ut paasu Mbàkke ñëw uyu si la ñu ne nag léegi bàyyi nañu leen ak méga meeting ñun giga meeting la ñu bëgg a def moo tax ñu ciy woo sénégalais yépp nag à commencer suñuy partisans ñun ñi ñëpp kenn ku ne ci sa parti politique suñuy sympathisants waaye bépp sénégalais boo xam ne situation réew mi jaaxal na la
dama gëm ni mooy daanaka sénégalais yépp ñu daje fa ci li ñu tuddee giga meeting ndax aw askan mooy fajal boppam mbéju kanamam aw askan mooy jël destin am en main aw askan mooy won boppam waaye won àdduna bi ni am na dignité am na maturité waaye am na détermination ba li nga xam ne constitution jox na ko muy souveraineté mu mun koo exprimer te loolu dafa am nuñ ko ci wonee mooy ñaare nit ñi wootewuñu dañuy dem defi coup d'état pour daaneel ki fi ne wootewuñu guerre civile waaye constitution ci boppam moo ne ku am lu la neexul am nga sañ-sañu wane ko te bokk na ci niñ koy wonee mooy dajaloo fenn nu daje bi gën a yaatoo rek muy gën a doon mandarga ci ñi jor ñëw mi waaye ci àdduna yépp ndax àdduna dañuy suivre keroog meetingu Kër Massar bi àdduna yépp a ko suivre télévision àdduna yépp a ko wone ñépp xam ni sénégalais yi nag la ci ëpp bokk gëm nañ ni lii échantillon rek la ci waaye d'accorduñu ak nii Macky Sall yore réew mi moo tax bu ñuy woote dafa am solo léeg-léeg nga woote mu am sénégalais yoo xam ne ànd nañoo ak yow sax mais dañ koy neenal ndax jàpp nañ ni garawut toog fi ñu toog naan seen ataaya wala nekk ci yeneen loolu dooleel Macky Sall la waaye wàññi doole opposition bi la yàgg naa wax ni bis bu ñu dajalee 500 000 personnes ñu daje fii lancé Macky Sall message bu leer nañ gëm naa ni lu mu doon def lu mu sañoon benn dina ko xoolaat ci genn wàll moo tax ñu ne daje boobu dafa am solo giga meeting la ñu bëgg boo xam ne képp koo xam ne la ñuy wax ñun bokk na ak li nga gëm na nga fexe ba yeewi ko ci bés boobu ñu daje. ñaareel bi mooy ëllëg sa le 15 am na ay marche yoo xam ne dinañ ko organiser ci l'ensemble du territoire national muy Sénégal wërgël këpp déposé nañu ci 46 départements yi daanaka marche la yoo xam ne yu ñu fas yéene organiser la pour dénoncer li nga xam ne moo am ci réew mi ba ci njëkk mooy ñu jàpp te tegul ci yoon te ku jàpp ni ak acteur politique kese la wala Pastef kese la nax nga sa bopp ndax saa su ne ñu jàpp fi ab journaliste wala ab ku bokk ci société civile bi wala keneen ak keneen ñaareel bi waral marche yooyu mooy justice bi nga xam ne ñu ngi koy instrumentaliser di ko fooye ngir rek di ko jublu ci régler ay compte ñi nga xam ne bokkuñu kàddu ak Macky Sall loolu dàkk fi ñaar yi nag ma wax ala kulli xaal dañ koy amal meeting bi dinañ ko amal incha allah rawatina nag marche yi parce que Macky Sall moomul réew mi de moom saa su buggee jóg dem du laaj autorisation nu ko neex mu dem fu ko neex mu dem su dajalee ay nitam wax politique bugg a gëmloo nit ñi tournée économique moo ko tax a jóg tournée économique lan moo ci dajale ay nit Sédhiou naan leen li ma ñàkk Sédhiou métti na maag liggéeyu leen loolu ban rapport la am ak tournée économique ay nitam chaque jour ñu def meeting fii ci biir Ndakaaru ak ci biir réew mi ba pare ne opposition nag naa leen tënk ba kenn du def meeting loolu jeex na fi bu soobee yàlla le 15 bëgg na ko bañ na ko dans les 46 départements du Sénégal dina am manifestation sans avec ou sans autorisation ma wax ko mu leer te man mii
maa joxe ndigal en tout cas ku bokk ci man dégg ma man maa joxe ndigal bu ñu leen joxee autorisation marché leen bu leen ko joxul marché leen bu ñu amee ku ñu jël si nañ ma jël si parce que ci suñu constitution la ñu bind ni nit ñi am nañu droit rassembler wu manifester wu marche kenn demandé wul autorisation da ngay yëglu interdiction bi exception la te dañ ko war a motiver mais chaque jour ñu ne trouble à l'ordre public mais yi ñu manifester yi ñu autorisé dafa mus a am trouble à l'ordre public fan ngeen mus a gis manifestation bu ñu autorisé ñu jege si ñu ne nit ñi xeex nañu wala toj nañu oto wala lii saa yu amee rek interdiction moo ko andi kon ñu autorisé Macky Sall lay waxal Macky Sall ci boppam lay waxal ndax préfet yi ay suq lañu sous-préfet yi ay suq lañu ñuy sant ñu def Macky Sall lay waxal autorisé nga autorisé woo bu soobee yàlla marche dina am dans les 46 départements du Sénégal Macky Sall dootuñu ko may dara jeex na 12 mois yi di ñëw lu ko mbir mi jaral nañu ko parce que nag yenn yi ñàkk fulla la kon ñuy woo sénégalais yépp ci rassemblement 14 bi Yewwi Askan Wi waaye di leen woo ñoom ñépp ñu génn massivement ci marche 14 yi rawatina nag marche 15 bi rawatina nag ndaw ñi toujours ma dellu ci waxtaan ak yéen ndax yéen la ñu bëgg a hypothéquer seen avenir Macky Sall lan la fi def ci réew mi nañ ma ko wax nee nañu Macky Sall dafa am bilan ban bilan la am réew mi am na ay usine réew mi mbay mi dox na napp gi dox na càmm gi dox na réew bu amul loolu réew moomu existé wul ñuy nax nit ñi ak ay tali ak ay stade ñu ne Macky Sall liggéey na tali yoo xam ne stade yoo xam ne train yoo xam ne benn bu ne bàyyi na fi ci bor li président Malick Gakou doon wax say sët gis stade dinañ ko fay ba pare ñu surfacturé ko mooy lu naroon jar fukk ñu fayloo ko Sénégal ñeent fukk xaalis bi ñu koy damm di ko dugal seeni poos nit ñi bëgg ñu gëmloo ni Macky Sall am na bilan ñaata ndaw ñoo am liggéey soo bëggee xam ndax bilan am na déet mooy ñaata nit ñoo am xëy ndax ko am xëy mooy yóbbu dara këram waaye ñu nax la di la tabaxal boo gisee mi ngi rey boppam pour pare BRT bi balaa 4 avril pour ne sénégalais gis ngeen li ma liggéey li may laaj sénégalais mooy ñaata sénégalais ñoo am liggéey ci 12 ans yi baykat yi est-ce que tey mbay mi dox na ba ñoom ñu yëg ko man de maa ngi woon tourné ci monde rural bi waaye li ma fa fekk mooy xiif ak sonn ak ñàkk jiw ñàkk engrais boo bayee ba pare doo gis koo jaay wala njëg bi ñu lay fay baaxul nappkat yi bis bu ne ñu recevoir leen problème yooyu moo am mareyeurs yi transporteurs yi artisans yi amul benn secteur économique booy jël Sénégal ñu ne dox na bilan nag fañ koy nattee mooy réew mi ndax koom-koom gi redressé nañ ko réew bu la gën a baax koom-koom moo la gën a baax réew bu la gën a néew koom-koom moo la gën a suux Sénégal amul koom-koom loolu mooy bilan Macky Sall su doon nag lajj na li muy lajj ba pare waaye am dignité am lu muy seet ak lu muy jomm ne comme wóolu nañ ma jox ma réew joxaat ma réew mi naa xool nu may génnee ci mu gën a rafetee te du ma fitnaal réew mi noonu la gor di doxee waaye bu ko mënul nag dinañ ko fi jëlee ci nii wala ci nële ci nii wala ci ñële 11 mois moo fi dese Macky Sall incha allah dina jóge ci bopp réew mi na nax boppam nag di wër ñu koy dajaleel ay nit xaalis bu dul jeex ñu def ko ci muy fëgg dënn ci élection la ñu jóge yàggul 47% la dem mbuxum na sàcc nañu élection bi
bañ nañu waaye 47% la am ci élection bi ñu génn 46%. bu ñu demaatee élection du am 30% waaye da ko dul fekkee sax da dul bokk parce que mënul nekk candidat constitution bi leer na bu ko xamee wasalaam bu ko xamul nag lu ko mbir mi jaral nañu ko na nax boppam rek ndax àdduna bi yépp ñu xool li xew Sénégal te ñoo ngi waxtaan ak àdduna bi yépp nag ndax dañ ko bàyyi woon mu féete bitim réew lu ne mu dem wax fa ñii ay terroriste lañu ñii dañoo contre Occident ñii dañoo bëgg lii waaye fen du be jaaw te sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw na xam ni loolu yëpp jeex na li muy def yëpp ndax boppam la xam naa ni tournée tàggatoo lay def waaye février 2024 Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal bu soobee yàlla moo tax ma woowaat jeunesse boobu li tax ngeen jóg ak espoir bi ngeen am ci projet bii ñu teg seen kanam moom la Macky Sall ne dina ko dakkal ndax dinañ ñàkk fulla ba Macky Sall dakkal ko ak ku mu munti àndal nag dinañu fekk fii li wane ni daf koo bëgg a dakkal te yéen la Macky Sall di xeex yéen jeunesse bi dara defalu ko jeunesse bi dara rawatina nag jigéen ñi muy mbubbootaay naan day def ay déclaration yu ñàkk fay yoo xam ni kenn xamul nu mu doon lan la fi defal Sénégalais jigéen ñi tey ñoo gën a sonn ci Sénégal boo duggee ci dëkk yi sa yaram day daw jigéen ñi conditions yi ñuy dund ñoom ñu toog fii di fëgg ay milliards seeni poos di séddoo kenn xamul ñaata milliards la ñu séddoo moo tax ñu bëgg a gëmloo nit ñi ni mbir mi jaral na leen seen bakkan parce que ragal nañu luy xew gannaaw bu ñu ñàkkee nguur gi waaye dañ naan ku aju day bañ ku teen bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg yor réew mi ni ñu ko waree rek tey du ñu ragal waaye nekk ci tooxi dooni rek ba pare ne kenn du ko wax te duma dem sama yoon dinañu dem de bu soobee yàlla waaye liy firndeel loolu mooy li président Déthié wax léegi révision ordinaire la waroon doon ñu waroon ko def ci juróom benn weer Macky Sall moom mooy Sénégal quoi lu ko neex lay def nee na moom révision bi ci benn weer la koy def parce que yéen jeunes yi la bañ ngeen bindu parce que xam na ni ndaw ñi ànduñoo ak moom te ndaw ñi ñooy 65% de la population sénégalaise mu ne kon primo inscrit yi nga xam ne ñi joog a am 18 ans ñëpp naa fexe ba bu ñu bindu moo tax mu ne da koy def benn weer ci lu waroon den juróom benn weer kon jeunes yi yéen a war a porter combat bi ñu ànd ak yéen ñu xeex ko mu jeex nu mu métti nañ ko xeex benn yoon mu jeex ndax bu ñu lajjee nag ba Macky Sall def li mu bëgg réew mi dinañ toogaat ay ati at di jooy suñuy gët rek la ñuy yor am na ko jox léegi exemple réew yooyu ñuy wax les pays de l'Est ñoo gën a métti fii foofu ndax xamuñu woon démocratie ba léegi sax daana xamuñu ko waaye géorgien yi bi seen président jëlee loi bëgg a tënk presse bi ñoom ñëpp dañoo génn sotti nañ leen ndox bu tàng dóor nañ leen grenade lacrymogène waaye ñaari fan la ñu def gouvernement bi retiré projet de loi bi Macky Sall li muy jaay doole yépp amul dispositif bu mën a tenir ñetti fanu manifestation fii Sénégal ñetti fan bu ko sénégalais génnee manifester Macky Sall attanu ko kon nag bukki bu yabee waxambaane ci doxin nga la Macky Sall moomul réew mi groupuscule bu ndaw bi mu àndal moomuñu réew mi ndax tekkeetuñu fi lu bari de yàlla xam na ko moo tax ñu ne nun de li ci suñu wàll dinañ ko def waaye dañ koy ànd ak yéen askan wi loolu moo fi des mu des nag ñaari message yu ma bëgg a adressé benn bi ma koy wax magistrat yi gis naa démb seen président naan day def interview di wax ay wax man Ousmane Sonko dinaa continuer citer nommément magistrat bu fi def lu dul yoon mu tudd ko ndax du ngeen yàlla du ngeen yonent nit ngeen comme ñëpp dëkk ak nit ñi askan wi moo leen di fay salaire da ngeen nekk seen bulle foog ni yéen ay nit exceptionnel ngeen quoi yéen magistrat yi mais nit ngeen bis bu ne ngeen lor nit ñi ci lu dul dëgg loi ne lii la ngeen bàyyi ko def lii parce que dañ leen jox commande ba pare ne kenn du ci wax pourquoi du magistrat yépp nag
mais magistrat bu fi deful naka sudul noonu ñu wax ko. Man maa tudd Serigne Bassirou Gueye, man maa tudd Maham Diallo, man maa tudd procureur bi dem temps yi lu mu tudd sax may wax mu naan il faut du courage xaw ma lan. ñàkk courage weesuwul raqatu gannaaw une fonction di teg nit loo ko warul teg buqat weesuwul loolu. Amady Diouf man maa ko wax, les actes qu'ils ont posés sont des actes lâches qui n'ont rien à voir avec l'exercice de la profession de magistrat. te dinañ leen yàgg indexé nag ku fi def lu dul noonu ñu indexé la ku ko bëggul na nga tegu ci yoon def yoon ndax kenn ëppalewul Sénégal fii kenn ëppalewu fi sa morom. da ngeen di def loo xam ne seeni mbokk magistrat yëpp nee nañu lii du yoon, avocat yëpp nee nañ lii du yoon, professeur d'université yëpp nee nañ lii du yoon, ngeen topp bëgg-bëgg Macky Sall bëgg a lor nit ñi ba pare ne kenn du leen indexé. Sénégal dafa di réewu jàmm rek de, mais su doon yeneen réew yi nit ñi réglé woon nañ ko neneen bu yàgg. saa su fi réew mi tàkkee ay magistrat ko taal ci décision bu ñu jël te waruñu ko woon jël. même rapport Union européenne bi ci élection yi wax na ko li xew 2022 ba ay bakkan rot ci su magistrat yi defoon seen liggéey bakkan du ci rot. ñoom ñooy ñan xanaa duñu nit ñoo xam ne yéen a jàngandoo foondoo di lekkandoo defandoo lépp ñu bëgg a teg seen bopp lu kenn xamul parce que nee nañu ñoom daal am nañu benn prestige boo xam ne lu leen neex ñu def nit ñi duñu ko nangu nag. te bu ngeen bokkee ci xeex bi ñu ànd xeex ak yéen bu ngeen jëlee parti di politique ñu face à face ak yéen xeex ak yéen parce que moom leen réew mi foofu la Sénégal toll ku bëgg a jàmm da ngay jàmmal ña ca des jàmm mënul nekk à sens unique bis mu ne ñu jàpp nit bu deful dara benn waaye koy jàpp dóor ko mandat dépôt dem toog këram moom ak njabootam di naan ataayam di lekk ceebu jënam. loolu fan lañ ko teg loolu ban rapport la am ak magistrature. Il faut que ça s'arrête ñun ragaluñu leen de te xam ngeen di ragaluñu leen faalewuñu leen suñu respecté institution bi la ñu respecté mais l'institution ne vaut que par rapport aux règles qui la régissent et qu'il faut appliquer de la manière la plus conforme à l'esprit et à la lettre. bu ngeen ko deful ñu wax ko te ci réew mi ngeen dëkk ni ñun ñëpp. di féliciter di encourager tous les magistrats qui résistent encore ndax bëri na dernier mouvement bi tous les magistrats qui disent non ñoom lañ jël yóbbu sànni fu sore dem jël ñoo xam ne ñëpp xam nañ seen jaar-jaar ci magistrature yi ñii ñu yóbbu leen cour d'appel pour que décision bu amee en première instance ñoom ñu mun ko confirmer en appel wala ñu infirmer ko en appel ñii ñu yóbbu leen en première instance pour ñu recomposer une chambre pour mun a am li ñu bëgg parce que ñi fa newoon duñ ko nangu. mais loo xam ne dafa ne fàng Sénégal yëpp a ngi koy gis magistrat nag ngeen jéggal ma ci kàddu waaye magistrat bu fi dof-doflu Macky Sall day dem de jeex na 11 mois moo ko fi dese su dee 500 000 li ñuy yokk ci seen salaire moo tax ngeen di jël ay décisions yoo xam ne tegul fenn dama jàpp ni jaru ko te ngeen moytu di lor nit ñi ndax ñi ngeen di lor dañoo am njaboot ni yéen te seen njaboot moo ëpp seen njaboot ñoom. ndax dañoo am njaboot ci deret waaye am ay millions voire des milliers voire des millions de personnes yu ànd ak ñoom yow nga tëju sa bureau taal sa clim ne kii dinaa ko tere nekk candidat kii dinaa jël décision bi ba pare foog ni dañ toog di la seetaan du fi am de ma teel leen ko wax du fi am ñi may mujjee nag mooy les forces de l'ordre Macky Sall jarul yenn yi yéen ñëpp sénégalais ngeen. koo ci gis mu sol tenue taxaw fii ngoon da ngay dem gis ko li def stop nga dugal ko doo xàmme sax ni waaj la nga yóbbaale ko mu ne la man de policier la wala gendarme la réew mi ñoo ko bokk d'accord da ngeen def seen liggéey d'accord vous appliquez des ordres mais que personne ne vous transforme en assassin vous n'êtes pas des assassins maintien de l'ordre lañ leen sant waaye du tirer ci ay nit di leen rey bu leen ko nangu dara jaru ko ci àdduna. surtout ñi leen koy defloo ñoom ñëpp ay milliardaires lañu yéen seen salaire 90 000 francs ñu dagg leen ci 20 000 francs ne c'est pour la popote nga ñibbeeg 70 000 francs ñu teg la ci àll bi naan la dóoral sa frère dóoral sa sœur dóoral sa baay bu leen ko nangu Macky Sall jaru ko ñi mu ànd ak jaruñu ko kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum. Merci et à bientôt.